gis nga li nga top ni di insister yak sa ya di ngeen ci am problème bu reuy te du ko jar yow lan la tu es jeune am nga yeen état d'esprit xana ta maman elle n'est pas une vieille elle a des pulsions des besoins à satisfaire nga balma nekkal ni tan soral mbé sa ya di nga nuy ko waxtaan ak mom ndaysan boy xam nga ma yow xam nga ma damay mat sa nopu sama ñamaale woone ñame nga ciopati de ngone li neex na ba nopi man dal ci suma lu gata jakas ki ci keur ndama ras ki ci keur ki bu fekkante le won ne keren mo ñew di doxal sa nday kon ba legi maye nga ko bu yag mu nem sey ji jeul leen li ñen fi am ciabi auto bi nak mako ba ci souf te ngeen genn bu laaje grève sa damay grève dañuy fexé ñu def grève de la faim sa yaay faram la duggal ci biir kër gi ñu ne ci biir kër gi boba tay bruit ban ci biir kër yi li jekul rafetul fiche c'est pas grave dama ne bu do sa nday la do ko timbalé muy entré ay koor lax ba paré dem diko togué waye man sama nday ma nga biir kërëm di sey sem tejo wala goor rabouchi ki moy dom ram deug partenaire bi nga xamanteni di indi alalam wara investir nga yor sa cible bi mbir melne concurrent ci salbem yow 24 heures nga def mer keur gi tay do fi fanat yow tay ngay bay fi yow xamna ko bu baax kep mer bi la day doxan ci mer bi ñu ko sa pour lan pour sa bay di ñew ci biir keur gi di ma xol di contact boy ma ñeme nga li ngay wote wa yow lamal dal en tant que gor yalla comme man fekk dem makk dem lalay wo ci ben affaire duma ko ñeme